asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi li ngeen gis ni seen écran dafa nekk benn mbir mu am solo boo xam ne si wàllu suuru la da ngeen koy def si seen àndu cuuraay mu nekk mbir mu am solo moo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lépp nag lay def lépp loo xalaat si àddina da koy def lii du yem si may la alal rek may la ubbeekaay si lépp loo mën a yëngatu mu may la si fatxu may la si ubbeekaay may la si tawféex ak lépp. yemut si loolu rek waaye daf lay dimbale itam aar la si lépp aar la si cat aar la si bët aar la si def-def lii doo ko jëfandikoo mukk cat di la laal doo ko jëfandikoo mukk bët di la laal wala làmmañ bu bon wala yéene bu bon te itam dana ubbi say buntu wërsëg dana la aar sàmm la ubbi sa bépp wërsëg boo xam ne yaa ngi nekk di ko sàkku incha allah kon damay ñëw directement wax leen ko ndaxte man mbir mu may jëfandikoo la comme ni nga ko gisee sa guddi dama koy faral di def mu nekk mbir moo xam ne jafewut nag. ñu ko mën a ut mu neen dem si marché bi ut ko ñeenti cuuraay la cuuraay bi ñuy wax donc mistaaxul jinni ak liban zakkar musakkar ak jaawiya muy ñeent yooyu da nga déglu leen ko bu baax wax naa ko léegi ngeen dégluwaat vidéo bi moom laa nekk di def mélange bi noonu su ma ko defee ba pare nag su ma paree dama koy def si ànd cuuraay bi mën nga ko def suba boo xëyee ak guddi balaa ngay tëdd bu la neexee na nga boole ko ak di zikkar soo mënte zikkar bu amee benn kasetu alxuraan wala sa téléphone nga mën a teg disque alxuraan nga teg ko si côté bi ngay suuruwaale benn ba soo mënee di zikkar astaghfirullah salaatu ala nabi nga fa di zikkar laa ilaha illallah wala ngay jàng suratul waaqia baax na lool wala ayatu kursi bu fekkee ne tàmm nga di ko def di ko respecté di ko def chaque jour wala alazim di nga dem ba yow mii di ko def di nga jël sa téléphone nga woo ma dañuy wax naa man laa askuru naas laa askurullah ku gërëmu ni doo gërëm yàlla wax xam naa ni ki ko def danañu gërëm te képp ku ko mënta am tam su ko utee amu ko bu ñu ooyee wala mu envoyé ñu message dañoo xool naka la ñuy def ba mën ko ko jox mën ko am waxuma nag ngeen ñëw pour ma xëcc leen pour ngeen ñëw ma jox leen ko déedéet dem na ngeen uti ji ko ku ko mënta am nag wala ku bëgg tam ñu defal la ko su ko defee incha allah rabbi mi ngi fi ndaxte ñun am nañ ko dañ la ko defal waaye ku ko mën a ut tam ne mu ut ko ndax jox naa leen tur yëpp dégg nga muy jaawiya donc liban zakar musakkar ak mistaaxul jinni ay cuuraay la yu am solo képp ku koy jëfandikoo surtout sax ndaw yi ak mag ñi ñëpp maa la koy conseillé ngeen di ko def mbir mu am solo la moo xam ne xam-xam yoo xam ne dañ ko loqati ñëw indi ko di leen koy jox kon góorgóorlu leen ngeen def ko ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.